aci jërë ngeen jëf internet yu Galsen Info TV ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bu rafet bu ngeen di ànd ak ñun saa su ne suñu ay émission ñuy def waaye tamit suñu ay entretien spécial yi nga xam ne ñoo ngi koy def fépp actualité nekk rek ñun dañ fa dem tàllal suñu micro bu ko defee rek ngeen ci mën a am ay firndeel waaye bu leen fàtte abonné daal di xëcc ci cloche notification bi ngir benn information bañ leen xaw lépp lu jëm ci actualité sénégalaise bu ko defee rek ngeen koy mën a am en temps réel kuñ fi dalal naan nag moom kenn du ko présenté ci Galsen Info TV ràññee ngeen ko bu baax a baax Souleymane Modou Lo ñu ràññee ko bu baax a baax à travers chronique yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def saa su ne saa bu actualité amee ñun dañuy ñëw seet si ko bu ko defee rek mu joxe si point de vue am waaye tamit gis nañ tamit sénégalais yi nuñ koy commencé di ko suivre bu baax a baax mais Souleymane sama waa ji maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu Mouhamed di nuyu mbokk Galsen Info yëpp di amaat mbégte bu baax si ñëw bi di rafetlu aussi seen émission ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar ngeen te fi ngeen ko teg foofu la quoi waaw di nuyu Sénégal yëpp di leen déglu. di nuyu Sénégal yëpp tey nag suñu point actualité bu ñu bëgg waxtaanee gis nañ lu circulé temps yi ci réseaux sociaux bi mooy Papa Boy Djiné nekk mbër boo xam ne mu ngi foofu ci doonu Géejawaay waaye mu nekk mbër boo xam ne sénégalais ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne actuellement moo ngi koy janoonteeg ci brigade recherche bu Kër Massar ci teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo niki barki démb ci mbir yoo xam ne doy na waar daal tey na nga gisee situation boobu noonu ak tey boo amoon loo ci wax nan lay doon. di ko massawu avant tout d'abord ndax wax dëgg yàlla natt yi bëri na waaye nag destin la comme lu may faral di wax yàlla suñu borom bu la tegee nattu da nga koy nangu te xam ne nattu la rek du weesu nattu waaye dama si dégg ay rumeur ay wax yoo xamante ni yu may ñaawlu la jëmale ko si soxnaam mu doon loo xamante ni wax dëgg yàlla kuy jullit ak ku dul jullit sax et je pense que dina la metti ndax sëy si kaw lañ koy takk lu may faral di wax rek ku ne du yaay tànn sa bopp jëkkër li yàlla namm ni kii mooy doon sa borom kër wala kii mooy doon sa soxna loolu ala kulli xaal day ñëw parce que destin la quoi mais jëkkëram am problème ku nekk di ko wax yërëm naa ndéygéey na bàyyi kii du jëkkëram kii du loolu baaxul loolu ab julli sax du ko wax ba tax na doon na lu ma métti ndéygéey di ku baax doo ko dégg si dara luy ñàkk fayda amaana sax mënoon na séntu leneen mais nit la boo xamante ni wax dëgg yàlla si lu ma xam si moom nit ku baax la daal ndéygéey du ma sori parce que wax dëgg yàlla lu ma metti la trop waaw Sénégal yi nag moom comme lu may wax chaque jour rek dañoo amul savoir vivre xamu comprendre ma mais da ngay lire ay commentaires lu leen lañ koy wax te wax dëgg yàlla nit bu amee naqar da nga koy masawu ñaana ko yàlla tegal ko natt bi waaye di ko tegaat yeneen misère loolu baaxul quoi. da nga jàpp ni sénégalais yi lu ñuy dal ci problème Papa Boy Djiné bi dañoo jël yëpp sip ko ki nga xam ne moo di Ndeye Gueye jabaram. mais dafa metti parce que même bu dul problème sax Papa Boy Djiné bu daanu ñu ne Ndeye Gueye xam nga. waaw bu daanoo ñu ne ba mu duggee ci Ndeye Gueye ba léegi. loolu baaxul Ndeye Gueye da di gor wax dëgg fa yàlla dama koy jàppee comme sama sœur ma bokkal ndey ak baay parce que lu metti la nit koo xam ne bu bëree daanu nga ne moom la boo amee problème nga ne Ndeye Gueye loolu baaxul yaa may dégg yàlla suñu borom mooy sàkk nit moo sàkk nit lu ko neex lay def doomu aadama lii nii amaana li gën la si moom mais nattu bii di maa ngi ñaan yàlla suñu borom bu taxawee yàlla dimbali ko mu ñibbi këram. parce que nag wax dëgg yàlla Papa Boy Djiné kenn xaw ma ko nag wax dëgg yàlla mais xam naa ni boo ku am fulla la am fayda xam nga gëm boppam am détermination ci boppam kon lii bu ko dalee li ñuy def lu dul di ko tàll di ñaan yàlla tàll loxo yàlla suñu borom yàlla dimbali ko génne ko ci situation yi nga xamante ne moom la nekkee waaye nag dama yërëm soxnaam trop yàlla xam na ko moom rek laa yërëm. soxnaam ci ban phase. waaw femme critique rek lu ne lay dégg waaw lu ne lay dégg ñii di live di ko wax lu ne kii du sa size waroo see kii loolu baaxul. loolu man loolu lu may condamné la parce que li may wax rek sa jëkkër nekk ci ay problème foog nga taxawu ko yaa ngi dégg Papa Boy Djiné je pense que wanul Ndeye Gueye li tax Ndeye Gueye di ko bàyyi xam nga gisuma benn argument quoi lu gars yi. mbir boo xam ne dafa nekk ci loxoy yoon waxaguñ ni verdict bi daanagut parce que mbir bi dañ ko prononcé parce que janoogul ki nga xam ne moo di le procureur Saliou Tiko suba incha allah rabi la war a janoog le procureur Saliou Tiko mais ba tey sénégalais yu bëri comme nu nga ko waxee say kaddu ñu bëri ñoo ngi koy ñàññi di dal ci kaw Ndeye Gueye kii du jëkkëram kii du maasam warul dafa war a génn ci sëy bee ak yooyu noonu en tant que koo xam ne tey ji borom kër nga am en tant que koo xam ne tey ji yow am nga soxna ci noonu ban jàngat nga ci def ci mbir boobu. waaw mooy li ma la wax rek mooy li ma la wax africain moo mel na surtout sénégalais ñoo gaaw a sikk nit ñoo gaaw a dëkkal nit fu mu dëkkul et je pense que Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye yàlla suñu borom moo leen boole en fait sëy yàlla la man ba may takk soxna ku ma waxoon naa takk sama doomu nijaay bi kenn du ma ko gëm mais yàlla moo dogal ni kii mooy sama jabar te macha allah ba moo ko takkee ba léegi wax dëgg fa yàlla 17 ans de mariage xam nga loolu du ñaari fan mais tubaarkàlla amuñu benn problème parce que lu ne dégg na ko lu ne dégg naa ko mooy pour wane la rek sëy moo mel noonu
waaye li may wax mooy sénégalais yi aussi nañ may Ndeye Gueye jàmm dañ ko ñaanal Papa Boy Djiné bu taxawee yàlla suñu borom suturaal ko mu ñibbi këram aussi nañ xam ni sëy yàlla moo koy takk encore une fois ñu bàyyi critiques yi di ko xas di ko wax lu ñaaw loolu baaxul ku am sœur koo bokkal ndey ak bàyyi war nga xool si Ndeye Gueye daal en fait parce que dama ko yërëm man dama ko jàppee comme ko bokkal ndey ak bàyyi barki alxuraan parce que lii yëpp moom est-ce que attan na ko c'est vrai que am na mental fort la yor mais lu metti la loo xamante ni dama koy ñaawlu fu ma toll xam nga metti na ma nag trop wax dëgg yàlla su ma siy wax sax da ngay xam ni sama xol laay waxee ba tax na maa ngi koy ñaan yàlla aussi yàlla dimbali ko suturaal ko mu xam ne lii yëpp àdduna la jaar-jaar la day jeex xam nga papa yi yàlla teg ko si loxo yoon mu ñibbi këram te aussi yàlla dimbali ko xam nga na génn dëkk bi sax liggéey man bu doon maay moom Papa Boy Djiné day génn dëkk bi mu bàyyi làmb bi waaw mu bàyyi làmb quoi parce que loolu nga gis non loolu laa gis parce que amul dara dafa sonn man dama koy yërëm quoi parce que man dama yërëm doomu aadama koo xamante ni yow yaa ngi bëri di am ay tolof lu ne ngay dégg tey nga nekkaat ci problème yoon dafa metti quoi bu ko yàlla génne situation yi moom man su ma soyoon mu génn dëkk bi dem immigré yi sax lu mu am bokk ak njabootam man loolu mooy sama gis-gis quoi moom Papa Boy Djiné waaw Papa Boy Djiné quoi man loolu mooy sama gis-gis la ci jafe-jafe na tukki na bàyyi làmb dem immigré yi waaw loolu laa bëgg quoi wax dëgg yàlla mu ngi noonu tey Sénégal nar a janoonte ak Belgique ci 16e de finale yi nga xam ne suñu Lions yi nag ginnaaw ci qualification bu métti bi nga xam ne amaloon nañ ko mais suñu borom dogal ñu daal di qualifié ñu war a janook ak Belgique tey mais Souleymane dañoo gis ci laata coupe du monde bi sëriñ yu bëri dañ doon génn di def sortie Sénégal nii buñ ma joxee nii ma génnee sarax nii dinaa indi coupe bi Sénégal dinaa ko yóbbu fu sori mais ñu gis premier match Sénégal mu nekkoon match bu métti France dóor ñu deuxième match itam mu nekk match bu métti Norvège dóor ñu ba ñu sëriñ yu benn bëri defatuñu sortie mais tey suñu borom dogal ñu bañ dóoree Irak yàlla suñu borom leeral mbiri ba ñu def sortie mais ñu gisaat sëriñ yu bëri di ci yëy yàbbi ci yooyu nan nga ci wax. waaw xam nga chaque jour man sama combat mooy combat sëriñ si ku ma xam Souleymane xam ne man sëriñ tappalekat yi mooy sama combat. sëriñ jub lañ waaw sëriñ tappalekat yi ku ma xam loolu nga ma xamee te man loolu dama ciy demee xool demee ci fugg. parce que lu ma metti loo xam lu ma gëm la. parce que dama gis ni diaspora bi sonn nañu damm nañu tàyyi nañu dee nañu si sëriñ si nga xamante ni xamuñu dara comprendre nga. bon ba coupe d'Afrique bi depuis coupe d'Afrique bi dañuy tànn rek xamuñu dara xamuñu sax lu ñu reeree di remercier Adama côté boobu quoi ndax wax dëgg yàlla. moom it bay na si waaram dañuy sóob li yàqal équipe nationale sëriñ si la. billaahi wallaahi taala nga jàppee ne ñun situation yi ñu dund yu bëri yëpp sëriñ si ak seen sorte yooyu def waral na ko. dama ne la lépp barki alxuraan billaahi wallaahi taalaay bu équipe Sénégal amee ay tolof sëriñ si la parce que dañuy toog place yu yàlla di wax lu amul te li ma gën a metti mooy cagnotte yi ñuy ubbi pour seen intérêt bopp cagnotte mooy lan mais démb dégg na am ku ne nañ saraxe picc baax na man je suis d'accord waaw d'accord naa nañ saraxe picc nañ saraxe lépp mais ubbi ay cagnotte naan yónnee leen ñu xaalis ñun ñooy sarax bii laay def loolu c'est faux loolu affaire trian la arnaque la na Sénégalais yi yeewu Sénégal nag day football ak Norvège et je pense que 8e de finale la je pense que 16e de finale nañu tallal loxo yi ñaan yàlla suñu borom. mooy solution waaw mooy solution man Sénégal Belgique nañu tallal loxo yi gémmiñ gu am barke yàlla rek moo ko xam ñu ñaanal équipe bi yàlla may ko mu qualifié pourquoi pas dem ba jël coupe bi parce que mérité nañ ko ay jàmbaar lañu waaye nag nañu sëriñ si moom damay revenir nañu xam ne du ñoom ñoo yor équipe bi te bàyyi teg xel yi yaa ngi dégg ku nekk ñu génn di wax wallahi lazim li ñu reere sax xamuñu ko man loolu mooy sama combat nañu bàyyi lépp si loxo yàlla suñu borom xam ne yàlla mooy maye 90 minutes joueur professionnel di ko football si terrain gagné équipe yow nga mën a taxaw ne yaa gagné équipe kon joueurs yi jaruñu kon ngay. ba ñenn sax dañ naan buñ ma joxee lii ma indi nangamu bii da ngay gis des fois sax am ñoo xam dañ naan buñ ma garanti lii ma indi 3 bii wala ma indi 2 bii. am na sëriñ bu toogoon keroog ma dégg mu ne Sénégal mooy première équipe africaine bu ñuy bisi Sénégal qualifié wul. est-ce que moom mooy première équipe africaine bu ñibbisi Côte d'Ivoire ñibbiwul ça veut dire que loolu yëpp ay tànnu la te bu ñuy wax dañoo am benn façon de parler yow boo da nga naan ñii ay kii lañu quoi comment dire ay huddu zaman lañu quoi maanaam doo comprendre parce que dañuy toog di wax yow boo nekkee ngaaka rek da nga naan ñii yàlla may na leen xam-xam parce que dañuy toog di wax loo xamante ni dara du si dëgg imagine toi sa réew du football même bu dul sax sëriñ nga toog ne Sénégal mooy première équipe africaine buy ñibbisi mais loolu yow nga ne patriote nga gëm nga sa bopp gëm nga sa réew du yoon amet dëgg la dabuma la mais am
exemple surtout si TikTok bii nii à chaque mondial wala coupe d'Afrique dañuy ñëw naan équipe nationale bu ñu jëlee bu ñu ma joxee li masara Sénégal day jël coupe bien vrai que on est dans un pays musulman. gëm nañ sëriñ te loolu lu am la. mais est-ce que réellement nit kii nan la ñu mën a xamee sëriñ bi sëriñ bu baax la kooku sëriñ bi kii du sëriñ bu bon la nu ñu xamee sëriñ boo xamante ne sëriñ bu baax la. bu ñu càmbaree maanaam kii ndax sëriñ la wala kii du sëriñ. waa dafa am ay dimension en fait dafa am sëriñ soo parce que man amul sëriñ bu ma xamul ci àdduna. waaw man ku ma xam man Souleymane xam na ni man xam naa sëriñ yu bëri macha allah ñu aay ñu mun ñu baax ñi ñoo xamante ni lépp lu la defal lañ ci teg sa bët man damay dem ba si kër Thierno Samassa di dem kër Thierno Aliou Thiam Wourossogui gi di dem ba Paate Galo Thierno Seydou Nourou Ba xam nga ak yeneen sëriñ ñoo xam ne ñu ngi ba Mauritanie ñoo xam ne lépp lu la defal man sama mag damay jël rek exemple sama grand frère ma bokkal ndey ak baay ça fait 25 ans dafa disparaître dafa réer 25 ans sama rak yi sax xamuñu ko ba ma demee am fu ma dem ñu tegtal ma sëriñ si xoolal ma ne ko damaa bëggoon sama mag moo disparaître ça fait longtemps mais booba léegi dégguñu ko mu jox ma lu mu may jox tegtal ma defal ma ay sarax ne ma boo toogee 2 semaines gisoo ko lu mu la waxati suuf bu ko gëm barki salaatul fadi centre Afrique laa ko gis laa ko dégg moom moo woote pour wax ni la am na quoi am na mais du ñëpp mais pour nga gis ñu mel noonu ñoo jafe réseaux sociaux yi nag moom doo si gis sëriñ bu aay waaw ñu aay ñi moom mooy sëriñ yi def sortie si réseaux sociaux doo leen gis ma ne la ñu aay ñi Mohamed doo si gis kenn si réseaux sociaux am na koo xamante ni dama ne ko pourtant yow boo ñëwoon Sénégal ma jàppale la si réseaux sociaux mu ne ma noonu man sama xam-xam du commerce ça veut dire que commerçant yi ngay gis ni yëpp ay dóorkat lañ duñu ay sëriñ mais ñooñu ay borom xam-xam lañu ba pare duñu la defalee istixaar parce que ñu bëri dañoo comprendre istixaar nit mën na la gis fekk mënu la ñaanal nit mën na la gis istixaar maa nii quoi gis te lépp Ahmed mii caméraman la nangam lii ak lii nga ne ah kii de aay na fekk wallahi al azim xamul dara istixaar nag la xam istixaar nag mooy caabi dóorkat yi waaw ñoom dañuy dem ba maîtriser istixaar wax la loo xam ne dafa gëm gis naa fi sëriñ boo xamante ni dafa yomb day jékki-jékki ne ah accident am ñu wane accident rek jël vidéo am ne pa waxoon na ko mais loolu ay caaxaan la accident day am chaque jour dee day am comme ça tey man Souleymane ma toog ba ne kilifa bu mag dina génn àdduna suba kilifa bu mag génn ñu taf ma ñu ne man maa ko waxoon loolu sëriñ la parce que dafay am loo xamante ne day am la wala ah gis naa fi autorité bu mag bu ñu jàpp suba ñu jàpp benn autorité ñu ne Souleymane waxoon na ko kii de borom xam-xam la déedéet maanaam yooyu yëpp ay xeetu arnaque la na sénégalais yi yeewu man loolu mooy sama combat te xam ne sëriñu ay yi am pagaay yi bu ñu déggee nu ngay waxee da nga jàpp ni ñi nekk ci réseaux sociaux yi fii nii wala ñu nekk fi nga xam ne moo di Dakar fii nii parce que la plupart sëriñ yi def sortie Dakar fii lañ féetee da nga jàppe ni suñu bëri dañoo xamu dara moo tax ñuy gën di ut kii parce que man dama jàppe ni tey bu nekkee sëriñ nga am loo xam jarul ngay gën a di ko fësal waaw loolu laa lay wax dama ne la ñoom dañoo xam sénégalais yi dañoo gëm sëriñ mais dañuy profité tey da nga gis sëriñ boo xam day rang bu lay seeral sax da ngay dagg ticket te moom wóor na ko wóor yàlla ni xamul dara mais si conscience sénégalais yi lay appliquer quoi maanaam pour am li mu bëgg ñaata sëriñ nga gis ñuy dawal ay karkat ah te mënuñu sax defar seen bopp te am nañ ay jàngoro yu nekk seen bopp seen biir mënuñu ko saafara léegi ñu ne yow dañ lay saafaral sa jafe-jafe wala dañ lay def millionnaire te ñoom it amuñu ay millions xam nga mais yu yënul maanaa il faut sénégalais yi yow man loolu mooy sama combat fu ma toll ku ma xam depuis des années loolu laay xeex te je pense que bakki dem maa ngi seetaan 2STV yi ngeen baal ma si kii bi seen confrère Pape Cissé Fall muy wax lu mel noonu si plateau si waxu sëriñ si yaatal si mais li mu wax yëpp li ñu wax foofu yëpp am donc sénégalais yi nañu yeewu équipe bi encore une fois du ñoom ñoo koy yóbbu demi-finale wala finale équipe bi nañ ko bàyyi. bu ñu bàyyee rek ñu sori. waaw bu ñu ko bàyyee gis nga bañ ko noppee rek Sénégal a dóor score non c'est vrai mais bu ñu wax rek Sénégal lay parce que yàlla moo fiir ci nguuram. yàlla bëggul nit di toog place am. amaan na Sénégal mënoon na gagné France. amaan na Sénégal mënoon na gagné comment dire équipe bi mu doon football yaa ma dégg Norvège mais yàlla ay mbiram kenn du xëccoog moom. bëggul yàlla dafa fiir de. nguuram bi daf see fiir ba tax na daf non c'est vrai ba tax na bu ñu toog place yu yàlla nañu xam ne lu ñëw rek seen borom la xam nga nit tolof bu mu am ñu ne dañ laa liggéey dañ laa nangam man am naa koo xamante ni. waaw ñu foofu laa ñëw ni sax ñoo ngi ci cappaandalu émission bi waaye nag question bi il faut fallait que ma laaj la ko sëriñ yi génn def sorti nii yëpp kat nga yaakaar nii wala kii nii kat gis nga ci moom parce que wax nga ko yàgg ngaa fréquenté ak ay sëriñ waaye ñi nekk ci réseaux sociaux bi nii yëpp
ak kan nga ci mën a bu nekkee mën nga ma kaa sital kenn wala ñaar ba ñett ñoo xam ne yow da ngay leer na ñii nii yaa ngi leen di bàyyi xel ay nit ñu suñu borom may xam-xam lañ ay nit la yoo xam ne lu ñu la wax du dañ ci tendance réseaux sociaux bi ñii di def sorti ñii. waaw man wax dëgg yàlla am na ku ma estimé nag. kan la. mooy jëkkëru sumbul bi nu mu tudd. Ablaye Diop Xaas. Ablaye Diop Xaas. waaw dama ko estimé nag. waaw dama ko estimé parce que wax dëgg yàlla xaw ma ko. musuma dem këram. aw ma sax numéro am musuma ko fréquenté. mais da nga gis nu muy doxalee. waaw dama gis nu muy doxalee ku tey la te xam-xam dañ ne la bërigo bu fees du yëngu. waaw dëgg la de. waaw bërigo bu fees du yëngu mais Ablaye Diop Xaas moom ràññee naa ko tur bàyyi naa ko xel daal ci sëriñ si nga xamante ni ñoo nekk Sénégal. waaw parce que xaw ma ko nag au fond. mais xam naa ne ku dal la. te néew xam naa ne borom xam-xam la daal. borom xam-xam la ba tax na moom it bon maa ngi ñaan yàlla rek yàlla sàmm ko moom it ni ku baax la. te ay kaddu yu baax rek lay yëkkati Ablaye Diop Xaas waaw non man Ablaye Diop Xaas moom wax dëgg yàlla waaw dama ko estimé nag wax dëgg yàlla non xam am na ñu may wax loolu quoi mais comme man leeru ma du ma xuus parce que du ma wax loo xam ni gawuma ko wala xawuma ko waaw parce que lépp lu may wax dama koy maîtriser soog ko wax mais man li ma gis ci moom ni ku dal la ni ku teey la te ni ku bëri yërmande la wax dëgg yàlla parce que écho yëpp dama koy jot ba tax na maa ngi koy ñaanal yàlla moom lancé bu mu nekk mu bañ koo teggi te xam ne incha allahu rabbi lépp dina baax te si kattanu yàlla dinañ ko gën a jàppale dooleel ko parce que man si dëgg si lu dëgg rek laa bëgg ku nekkul dëgg moom faale mu lijjantiwuma la ak koo munti doon mu ngi noonu émission bi yegg na si cappaandaw sa kàddu gu mujj ak lan ngay dénkaat rek sëriñ si sa xarit si waaw mooy buñ toog place yàlla rek te ñu maandu si équipe bi moom ne ñu maandu yàlla dimbal na ma sax ba aadamoo mu ngi si liggéey boobu parce que bu loolu moom match bi passé ñëpp génn mais ñëpp noppi nañu xamuñu dara du ñoom ñoo yor équipe nationale yàlla moo yor équipe bi yàlla mooy gañal équipe bi mooy tax équipe bi perte yaa ngi may dégg lépp suñu borom la da ngay gis koo xamante ne naan la joueur bi dañ koy jàpp mystique jàppuñu kenn mystique nañ bàyyi yooyu yëpp ay xeetu dóor la pour joueur bi ñëw financer leen jox leen xaalis loolu rek la xaalis rek la ñuy jaamu mais daal nañu góorgóorlu di ñaan yàlla suñu borom comme ni mu la ko waxee na ñëpp génn ñaanal équipe bi yàlla may leen ndam si barki alxuraan ñi qualifié pourquoi pas ñu dem ba final parce que docteur Massamba Diallo mi génn àdduna waxoon na ko Sénégal waaw Cheikh bi quoi Cheikh Moussidine Massamba Diallo waxoon na ko nee na Sénégal mën a jël coupe yëpp te ba mu koy wax Sénégal jël coupe d'Afrique Sénégal jël na 2 fois coupe d'Afrique U17 yi keroog jël nañ coupe d'Afrique mais pourquoi pas ñu jël coupe du monde lépp yàlla moo si loxo yàlla nekk donc lu koy maye mooy ñi tàllal loxo yàlla xam ni moom rek mooy maye yàlla def jàmm si réew mi li ñu fi wax aussi si lu jubul li ñu xam ne si ñun la mais lu jub aussi ni xam ne suñu borom la di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak di leen nuyu. macha allah jërë ngeen jëf internet Galsen Info TV.